개 어렵습니다. 제가 출발하네. 말이. 저런 용례니. 왜 용례니 파이? 누나가라. 많이 들은 말을 좀. ñew fi ni grand dakar ci keparu lac rose mu waron amal open press lan motax amul ah bonne presse bi police motax amul prefet moné amuñu autorisation mënuñu def li so gisé sa ginaaw non ngay sen non lool moko waral motax amul mënuñu xëccu ak ñom aussi té comme nekkuñu ci dëgg amuñu autorisation mënuñu def open press lool kessa la parce que xalaato mu nekk ben défaillance bo xamné ni amna ci entourage mbeur bi muy wacc bëss bu melni le 30 mu wara don retour am mu ñew di ñuy annuler open press am est ce xalaato mu don lo xamné mën nako affaiblir parce que mu da waron waxtaan ak ay supporter am wa non loolu mom mënu ci indi ben problème problème mënu ci am parce que xamul tax ñun ñi li waxa yow ñun ñi yoré walu organisation bi open press bi mbeur bi na rako sa def mbeur bi il fallait que ñu wo ko bi jox loxom pour mu nangu open press bi suma djumul ki lañ ko japp leen ñu ne jeudi lañ koy def xam ma ñu ne jeudi lañ koy def xam nga loolu dafa témbéré té ñun dañu jàgg rek open press bi aussi nak té dañu ut ay li duñ ñaan autorisation loolu motax tay bu mu déssé deux comme deux jours lañ ko yëk ñu préparer ko rek ñu ñëw ci combat bi muy bëre ak mbeur bo xamné ñëpp dañ né da mëne bëre lak do nek ci guddu yo xamné ni bëc sétagul nak ku ne xamné ni mu ngi nek déjà mu ngi juggé ci année blanche juggé ci combat bo xamné annulé nañ ko nak la wara mëna engager combat bi buñ xolé ni wa Grand Dakar ñëpp ngi xaar lak do ñëw mais man xam nga la mama jaaxal da ngeen wax ay mbeur bu gëjël yi gëjël la mo tax kon ci jël lak rose xam ngeen ko nak lak rose champion la mo tax koku moy doomu dëkk bi koku moy doomu Grand Dakar wala do na dëgg mu koy wax doomu NGB koku doomu fi la nek champion mo tax kon ci jël ko ba paré mo dool la ci leneen non lak rose dafa amone combat combat bi yaqku lool mo waral muy bëre kon dafa waron bëre ak mbeuru tengej bi ama neex lamb ji yaqku mais dir bobu yëpp lak rose mo ngi entraîner mo ngi wacc mo ngi def lepp lu mu wara def non yalla mo tuddon Omar Bass warul am rek waaw te dama gis ni tamit lu gën la quoi Omar Bass bi tay dafa na doon jéggi dayo te na doon na wess sax Omar Bass billahi wallahi wal kitab parce que Grand Dakar ñoko nam da lo nek champion mo rek ko ci jël ko amul ben danger lool fofu lay waxe nam bobu ngeen ko nam est ce que xalaato len mu doon ben pression de plus bo xamne ni sen beur dina ko beure walé non mais non non lak rose chaque jour ñong koy gis chaque jour ñong koy gis so gisé ñu ne la nam xam nga lan mo tax dañu nam manam gis ko mom mu nek ci activité ñu xamne ki mo ngi wajal dara mais ñong koy gis lak rose chaque jour ñong koy lak rose dem rek ñun ak mom ño nekkon ci koñ bi fi di def ben émission lak rose daf ñu guddel daf ñu beccal koku champion la billahi wallahi wal kitab xam nga lan mo tax ñuy sonu ni parce que dafa am luñu wessu ñun ak mom ñu dund ko fi mu nekk lu neex mu nekk mbecte mom la ñëk degg ci mbeur mak Grand Dakar lool kessa la am leneen mom mu am pression ngeen koy xaar mu ñew le 30 bo leen ko doon yab nan ngeen koy yabé ngir mu wara bëre ko xamné ni ñëpp nenañ mën na bëre lak dos ga champion la waye doon na gudd nekk na ci gudd yo xamné gën na bëre gën nañ gis yan anam la nekk yeen ñu dëkk ak mom nan ngeen wax askan mi nga xamné ñu ngi xaar lak Rose wa mais xam nga mbeur bu melni Fall Ndoy nga na ko bëre li lool yabaté la quoi néna la sama biir wax néna la lak Rose champion la lak Rose mom dafa judd ci bëre judd ci xex lak Rose champion boxe la won bala mu doon nek ay li bëre kat dafa mëna box dafa mëna xex légui nak lak Rose amé luñu dara lul bor bu mu wara fay pour mu fay ñu bor bor bi il faut mu dan kwens soxla wuñu leneen ñu mu wara wajé loolu mom la ñun nak taxu ñu ngëm mom moy taxu ngëm liñu xam ci mom moy amna ful amna fayra xamna bës bi aussi fan la ko mëna yob xamna bës bi fan la ko mëna jëmé suba waaw mais amul ben problème ay wajj loolu mom grawul côté mobilisation ku ne xam na ni arène nationale dañuy bëgg mbëri buñ fay dem diko duy bam fess yeen nan ngeen di taxawé côté mobilisation wa ñoo ngi sant yalla bu baaxa baax ñoo ngi sant yalla parce que open press bi amul tay mo ra suñu waxe dara du safé mais so tourner nga xol touru terrain bi nga xam ni open press bi tay na doon na jéggi dayo côté mobilisation ñoo ngi wo ñëpp ñoo ngi wo ñi doon ñëw ñëpp ñoo ngi wo ñëpp bayiwu ñu kenn amul xajj amul sen ñi doon ñëw ñëpp ñoo ngi leen di wo su dee côté fessel estade lañuy def non ñun lépp lu ñu mën dinañ ko def la 30 inshallah rabbi pour yalla may ko ndam lu ñu mën dinañ ko def la rose mo fi ñëk fessel dem jog lolu bu len ko di faté nak lolu mom de len faté ku dem quoi koku mo nekkon mbeuru fi deug na waji say waxam mu ne dañu don dox di dem non ñun ñëmé nañ def arène nationale inshallah rabbi la 30 le coincide xamni wa Grand Dakar amuñu sans interdit fenn ci aduna ñu ngi wacc ci lepp lu ñu mën ñun wa Big Town amuñu sans interdit fenn ci aduna coincide dina ko xam dina ko gis ni la 30 stade mu xamni ñi la doon wax dinañ def mobilisation bu fort inshallah rabbi dinañ def mobilisation bu jéggi dayo pour ñeu dimbalé ko ci bës bi la 30 yalla may ko ndam
ñakul ni amna message boy lancer pour ce dernier mot ben message non à la violence bo xamni ding ko lancer sa mbokk supporter yi nek barni ak ñi nga xamni ñom nga nara andal dem stade ah non violence mom baxul violence mom kep ku ci dox sax do nit ñun doxuñu ci dara violence ñu suñu quartier bi bobu leg ñu mu sété ñun duñu tal duñu yaq ñu doxuñu ci dara violence ñu ngi ñaan yalla nak yalla yobuñu ci bes bi ci jamm ak salam kenn baña am ben problème yalla may ñun dem ñu ñibi ci jamm ak salam mais violence mom amul grand car violence déna fi fi ay noble ñofi dëkk dépassé nañu ay violence yoy billahi wote wuñu dara leneen loolu jamm ak salam wote wuñu leneen man nak mënuma tej émission bi te gëreem mo ben doom adam abakara parce que dama gis ni ko ben presse bi mom kessé mo ci japp mom kessé la gis loxam bi nga bass ni ngay gis ni ñu tax binis abakara yépp mom moñu ko may sans dërëm lajuma 1 franc mala xam nga la ma wax envoyé ma photo ma défaral la bass ma ngi ko sante diko gëreem di sante ñëpp di sante ñi ma nekkal ni di sante ñi ma nekkalon tamit sank di défar affaire bi ñom ada ma ngi sante ñëpp bayuma kenn ay Rena Ndiaye ma ngi sante ay Moussa Magan Ndiaye ma ngi sante Papa Daoura ma ngi sante Aziz ñëpp ñu ngi waj la 30 inshallah rabbi yalla ma ngi tam ci kaw queens queens mo gënal ndaw ci mbeure ñi beurel billahi wallahi wal kitab fallo eh dajef ah